yéen a ngi ko doon xaar yegsi na teeru waar album Coumba Gawlo bu bees bi sortie nationale le 23 novembre fukki way ak ñaar fukki feem ak ñaar teeru waar Coumba Gawlo di ci sargal sunu aada sunu cosaan ak sunu folklore national ci biir réewum Sénégal teeru waar album bu bees ak Coumba Gawlo borom baatu wurus bi mën ngeen am album bu bees bi le 23 novembre teeru waar album bu bees Coumba Gawlo ànd ak yéen seeti bépp aada ak cosaan bu nekk Sénégal teeru waar album bi ñëpp doon xaar yegsi na la diva tukki ci biir Sénégal Dakar ba Kédougou jaare Tamba Kolda wutali Casamance romb Bundu tere ji Fatick ak Sine Saloum teeru waar mën ngeen ko am le 23 novembre ak bépp plateforme de téléchargement digital teeru waar ngir ngeen gën a xam aada ak cosaan gi ci waar wi ak Coumba Gawlo la diva borom baatu wurus bi mën ngeen am album bi ci Sénégal ci 221 666 67 36 Mauritanie 222 49 33 35 79 Niger 227 96 09 11 75 Mali 223 66 78 41 90 Côte d'Ivoire 225 01 74 00 00 Coumba Gawlo fanweeri at ba tey numéro 1